salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen ziar waat ñaale jàmm yi Diougass TV tey la vendredi 25 avril 2025 ñëw ci xibaar dañ ko rek ndigal li nga xam ne xalif général des mourides joxe na ko jaare ko ci kii di porte-parole bi Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre moom nag daje woon nag njabootuk Baye Fall gi nga xamante ne si daal yeesalaa na ndigal li nga xamante ne si daal moom joxoon na leen ko nga xamante ne si daal moom daal lam leen xamat rek mooy mbir mi na ca masla jiitu te bañ ji fitnaal ak yu demee noonu daal moom Serigne Bass Abdou Khadre sax ma nga xam ne daal waxtaan na ci ak ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur ba danañ leen jàppale ci li nga xamante mooy lu jëm ci kaaraange nga xam ne si daal liggéey bi xëy na danañ ci mën a maanaam Baye Fall yi danañ ci mën a déggu ak ñi nga xamante ne si ñooy way takk der yi lii daal la ñu xam ne daal ca ndaje ba ca Touba googu sax la ñuy des ndax ki nga xamante ne si de mooy Serigne Mamoun bu sa nekkoon imam bu grande mosquée bu Touba moom nag ki nga xamante ne si mooy xalif général des mourides nag noppal na ko ndax ki nga xamante ne si mooy Serigne Fallou Mbacké bu Serigne Abdou Khadre moom moo koy remplacer Serigne Mamoun bu sa mii nag pour rappel moom nag gannaaw ba xam si Serigne Abdou Khadre jóge na fi boobu ba léegi moom mooy jiite ci grande mosquée bu Touba ci waxtu julli ajuma yi moom nag dem na ba nga xam ne yëg na ak mage guy ñëw ci moom nag ci la ko xalif général des mourides noppal nga ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Mbacké bu Serigne Abdou Khadre daal moom moo koy mujj remplacer ñu ñaan yàlla mu dëgëral ko te kàttanal ko te yàggal ko fi lool moom nag nee na ko moom nee na xalif général des mourides nee na ko donte jiitooto ci jumaa ji sax waaye da ngay continuer di des ci jumaa ji maanaam say loxo bu mas a génn ci jumaa ji da nga ci def sa kéemtalaay kattan. Réena fële ca Kédougou nag lu doy waar moo fa am nag ñu daal benn femme boo xam ne si daal day poussé ay jigéen ñuy jaay seen bopp daal ba am na ci ñeent jigéen ñoo xam ne si daal ñu ne dëkkuñu ci réew mi ñoom daal 2 millions da leen jënd nga xam ne si daal ñooñu bu ñëwee da leen di poussé ñuy jaay seen bopp loolu nag ma nga xewee ca Kédougou réseau boobu nag ñi nga xam si ñoo waa police ñoom ñoo leen daaneel ñu ne daal réseau bu yaatoo yaatu la am fële ca Kédougou ñu ne koo xamante ne si daal dafay pousser ay jigéen ñuy jaay seen bopp nga xam ne si daal ñi nga xamante ni si daal ñoom la mujjee jënd toll ci ñeent ci ñaari millions la leen jëndee nga xam ne bu ñëwee daal la leen pousser ñu jaay seen bopp. ki nga xamante ni moo fi nekkoon jiitu réew nag di Macky Sall nag moom nag bu ñu sukkandikoo ci Alioune Tine nee na pare na pour bokk ci waxtaan wi nga xamante ne si njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye woote na ko mu ne daal loolu ko waral rek mooy situation yi nga xamante ne nee na réew mi nekk na ca nee na daal bëgg na bokk ca waxtaan woowu bu ñu sukkandikoo ci Alioune Tine. Affaire Farba Ngom Demba Ngom le frère de Farba Ngom est placé garde à vue à la DIC. ki nga xamante ni ci nag mooy Farba Ngom nag frère am bi di Demba Ngom moom nag dañ ko placé un garde à vue à la DIC. wàllum nomination la ñuy waxtaanee conseil constitutionnel nag am na njiit lu bees bu tudd Mohamed Bachir Seye maanaam mi ngi am 65 ans gannaaw ba nga xamante ni daal moom mi ginnaaw ba nga xam ne si daal ki nga xam ne mooy Badio Camara nekkoon fii njiit bu conseil constitutionnel ba mu wàññi ko nag ki nga xam ne si daal mooy Mamadou Bassir Seye moom moo ko wuute am lu toll ci 65 ans. Aliou Sow est zappé à la prison grâce à une caution solidaire. ki nga xam ne si nag mooy Aliou Sow nekkoon fi Daz nag moom nag pour bañ a dem kaso nag joxe na lu toll ci 2 milliards yoo xam ne si daal di ko versé 3 commerçants nga xam ne moom la defee ab caution boo xam ne si daal dafay éviter pour bañ a dem kaso moom Aliou Sow mi nag lu ko waraloon rek mooy lu jëm ci mbirum commandé ceeb maanaam loolu daal moo ko waraloon ci mbirum pandémie. moom Aliou Sow mi nag ñu ne daal bracelet électronique lañ koo takkal teewul dafa joxe caution bu toll ci ñu ne 2 milliards yoo xam ne si daal mën nga ne moom la joxe verse ko 3 commerçants pour mën a bañ a dugg kaso